salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Femu fii ak feneen tey nag ceebu jën laa leen indil gis ngeen ko nii suñu plat national patrimoine mondial de l'UNESCO suñu ingrédients yépp a ngi nii dañoo jël tuuti avance nag dëbb suñu roof ak suñu nokkos looloo tax ñu leen koy bindal nii ci kaw à droite pour ngeen xam lan lañu nokkos ak lan lañ dëbb roof sinon gis ngeen ko suñu ingrédients yépp a ngi noonu am nañu suñu yéet ak suñu tëllu jën bu baax am suñu légumes yépp ñëw nañ gis ngeen ko Dakar mënu ko wuute jaxatu baa ngi noonu naajo bi suñu ñaari façon bisaab lépp ñëw na li ñuy def mooy teg suñu cin jël suñu dëwlin sotti ci dëwlin bi nag comme nu ma leen ko waxee rek kenn ku nekk ça dépend ci li ngay sóor nga natt ma daal di jël sama soble kaani sofia ak yéet bi daal di koy rosi laal tuuti xorom jël sama tamaate loqati gis nga daal di ko cay laal tamaate loqati bi nag dama ko julier bu baax ak ndox soo ko rosi te ba pare dëwlin bi tàngul torop parce que tamaate Sénégal bi ak nu muy ñuulee soo ko duliyewul ak ndox ba pare rosi ko ci dëwlin bu tàng te mu xëm ñu ngi noonu ma daal di bàyyi ndànk sama cin mu dog gis nga ko ma daal di laal nokkos ñaari kudd yu am jom gis nga ko noonu daal di koy yëngal bàyyi ko moom ak tamaate bi ñu àndandoo dog c'est important ma def tuuti nokkos ci début bi comme ça sama ñeex dafay teel a am goût ma laal tuuti paprika bi dafay indi couleur indi goût paprika bu neex bi la ndax paprika Budapest la gis nga ko noonu ñu daal di yëngal dem ñëw bàyyi mu dog gis nga ko nii mi ngi dog ñu koy yëngal bañ mu dar mbaa mu xëm ci suuf bu ko defee bu ñu seetloo ni dog na rek li ñuy def mooy daal di ñulug ndànk ñulug bi tamit kenn ku nekk ak lu ngay sóor rek noonu ngay ñulugee gis nga ko cuisine sénégalaise moom amul kii exact kenn ku nekk dangay xool ak ni ngay sóor rek yooyu rek nga daal di def suñu ñulugee ba pare li ñuy def rek mooy jël suñu légumes yi nga xamante ni bi dafa dëgër ñoom la ñuy jiital ci cin bi gis nga ko lu ko mel ni navet carotte gis nga ko buñ dugalee suñu kaw dugal suñu chou daal di laal suñu jaxatu ak suñu ñaam bi gis nga ko ñuy def mooy tëj ko bàyyi mu bax ñu daal di dem ñëw gis nga ko suñu ñëwee gis mu bax ba légumes yi commencé ñor ma daal di jël sama génnu jën daal di ko ci tëmbal ndànk ma tëmbalee génnu jën bi def sama xaru bopp laal géeju beurre munu ci ñàkk daal di def naajo poivron yi daal di ñëw bachante dugg gis ngeen ko noonu ñu laal kànja daal di ci laal suñu bisaab bi nga xam dañ ko takk ak géej daal di jël suñu pataas dugal ko nee pataas bi nag moom gaati mbeng moo ma ko forcé affaire de lébu la daal def suñu tamaate njamb ba pare laal suñu tuuti nokkos diigal ko ndànk mu dem ci suuf di ñu fa xaar ñu daal di bàyyi mu bax gis nga ko noonu lu ñuy def rek mooy daal di jël suñu bisaab bu sànni ci jël suñu bisaab bu tooy moom tamit sànni ko ca rukk ba ne munu cee ñàkk daal di bàyyi mu bax ñu daal di xorom c'est important ñuy xorom comme ça légumes yi duñu lewet gis nga ko ñu daal di bàyyi mu bax ñu xool gis ni légumes yi ñu ngi commencé di ñor ma jël sama ay kaani xeeñ tëmbal ko ci moom ak crevettes yi kaani xeeñ bi nag maa ko def exprès mu dem au dernier moment parce que bëgguma woon mu toj ci sama cin gis nga ko ñoom boo leen mayee benn 5 à 10 minutes moom ak crevette bi rek ñu daal di ñor xoom gis nga ko nii ñor nañu suñu cin ñam nañ ko lépp saf na lépp normal na lépp ñëw na xorom seeg lépp normal na dañuy daal di seppi ndànk gis nga ko seppi bu dal di tonni ci kaw ndànk di seppi gis nga ko noonu seppi bu set te dal lañ koy def gis nga ko ñu seppee yépp à côté ba jot ci jën bi daal di koy seppi settantal nag sauce bi ba mu set comme ça ceeb bu set la ñuy am gis nga ko ñu daal di tànk ñeex pour riz ca Dakar mënul ñàkk daal di ciy dolli tuuti nokkos daal di dolli xorom bi sàppali bu fekkee dafay manqué ndax ceeb bi day jël wàllam ñu jël benn xaaju gowaana comme ni ngeen ko gisee noonu dindi doom yi daal di ko cay tëmbal comme ça day xeeñ rek te du saf ñu daal di jël suñu ceeb daal di sóor gis nga ko daal di maasale toj doon du yëpp ba lépp maase gis nga ko ni ñu tàccal daal di tëj bàyyi mu muus gis nga ko su muusee nag ñu daal di ñëw def suñu premier jekki gis nga ko noonu li ñuy def mooy jekki ko ndànk ñu di nga gis ni que ni ñorul ñu daal di maasale waat tëj daal di bàyyi ñëwaat def deuxième jekki gis nga ko noonu wëlbati su ñoree ñu yàq su ñorul ñu tëjaat ba mu ñor ñu daal di yàq gis ngeen ko nii voilà léegi nag suñu ceebu jën pare na lii lañ leen indiloon tey ceebu jën plat national du Sénégal patrimoine mondial de l'UNESCO kontaan naa trop ci présenté leen ko j'espère que li ma leen indil tey neex na nga suñu xooñ a ngi noonu suñu ñeex suñu Dakar
munu cee ñàkk daal mi ngi nii lii lañ leen indiloon tey bu leen fàtte aimer bu leen fàtte commenter soo leen amee ay question ci commentaire yi la may remercier bu baax Ngathie Mbengue ak Mounass Ndiaye jàpp nañ ci bu baax